Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk daaray Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala yokku fanam ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defee ko nu fa wax njortam te ànd ko mboolem jullit ñëpp noonu la ñuy jaare itam kilifa yi kër gi suñ ci jiitalee Cheikh Abdou Latif Mbacke Cheikh Mahamadul Bachir mel na tudd nañ ñëpp di jël nuyoo kër gi itam di ko teg ci loxob jëwriñi kër gi muy jëwriñ Alhaji Mor mu jàllaleel na ko ci mboolem jëwriñ yi ne ci biir di siyaar borom xam-xam yi ak soxna yeeg ñëpp di siyaar tamit mbokku taalib yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen YouTube bi di Nuuru Daarayni Bel-Air ci YouTube bi di leen jox ñoom seen wàccuwaay bu baax a baax ci safoo gi ñuy safoo xaddis bi saa su nekk ak jotaay yi nga xam ne day jàll ci paas bi yëpp. mbokk yi bu ko defee ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci xadis bi incha allah comme niñ ko baaxoo di àndante ak yéen bis bu nekk ci kàttanu borom bi. an abi mas'udin radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yamsaxu manakibana fi salah wa yaqul istawu ala taxtalifu fa taxtalifa qulubukum liyalini minkum ulul alaami wa nuha summa allazina yalunahum rawahu muslim. Abu Mas'ud yàlla na yàlla dolli ci moom garam dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na kaana yamsahu manakibana di masa di raay suñuy wagg maanaam mbagg fi salaati ci julli wa yaqulu tamuy wax nag istawu yamoo leen wala taxtalifu te bu leen juuyoo fa taxtalifa bay juuyoo xulubukum seeni xol li yali nii ngir na sës ci man minkum ci yéen ulul ahlaami borom xel yi ña nga xam ne maanaam ay mag lañ nekk mukallaf wannuha ak borom xel yi itam nekk mag waaye am xam-xam ña nga xam ne dañoo nekk ay mag te am xam-xam summa allazina topp gaa ñi nga xam ne yalunahum danañ sës ci ñoom summa allazina topp gaa ñi nga xam ne yalunahum danañ sës ci ñoom mu baamtuwaat ko ñaari yoon. Abu Mas'ud moom moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de suñu daan julli day raay suñuy mbagg ngir dañu wax ne daal nañu yamoo di jël loxoom teg ko ci suñuy mbagg moom yonente bi ne nañu yamoo leen te bu leen juuyoo te mooy sàppe yi na tolloo bañ a dëng bu leen juuyoo ba seeni xol di juuyoo muy wax ne ña nga xam ne ñooy nekk ay mag itam ci am xam-xam nañuy sës ci moom bu ko defee ña ca topp sës ci xadis bi nag li may tegtale mooy ci ne ngëneel li nga xam ne dafa am ci mag ak itam xam-xam nga xam ne ki féete mag te am xam-xam teraanga jin ko war a jox rawatina tam ci julli gi nga xam ne ñoom ñooñee ñoo war a sës ci imam bi ñoom ñi nga xam dañoo am xam-xam te nekk mag ngir bu imam yitte woon ko mu wuutal mu mën a wuutal ñooñee nga xam ne amee nañu xel am xam-xam itam xam ne nekk nañ ay mag waaye nekk nañ ñu am xam-xam itam bu ko defee ñu jiital ñi nga xam ne ñoom ñooñee ñooy borom ngëneel yi xadis bi daf koy tegtalee ñi féete ci kanam daal sës ci imam bi ñooñu nañu doon ay mag
te am xam-xam bu fekkee am na jataay boobu mag te am xam-xam kon dafa am solo lool ña ca topp te ña ca toppaat ca waaye itam ñu jàngate ne ci xaddis bi ne ci ak julli ñu yemoo bañ a juyoole sàppe yi ndax amaana bu ñu juyoo rek ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kon xol yi mën naa juyoo ndax nee na yemoo leen te bu leen juyoo ba seeni xol di juyoo fa taxtalifa qulubukum kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi di loo xam ne lu am solo la itam ci yemoo ci ak julli waaye itam lu am solo la ci terale ak ngëneel ci ña nga xam ne dañoo féete ak mag waaye ñoo amee xam-xam ulul a'laami wan nuhaa waaw bu ko defee ña ca topp ca mu woy demee noonu kon loolu mbir la moo xam ne mu mat a bàyyi xel la mu mel ne xadis la bu am solo boo xam ne njàngeet mu bëree bëri war nañ ko ci def njàngeet mu njëkk mi mooy xam ne mag te am xam-xam mag solo si mu am waaye xam-xam itam solo si mu am ndax mag mu am xam-xam bu ñuy def dara ci lislaam das ko war a jiital mag mu am xam-xam te xam-xam ba sell bu ñuy def dara ci lislaam bokk na ci ñin war a jiital muy mag moomu julli da cee bokk nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu fekkente ne da ngeen di julli na ngeen di sàppe su njëkk si na fi mag ñi nekk mag ñi nga xam ne am nañ xam-xam waaye bu fekkente ne mag yi tamit amuñu xam-xam te gone yi am xam-xam gone yi ñoom ñooy jiitu ndax xam-xam bi moo ëpp solo kon loolu itam nekk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci war mag yi nga xam ne war rees na koy jox mag rawatina magum diine ndax magum diine moom daa war a xam la ci toppaat mooy maanaam julli yi maanaam bu ñuy julli ñuy fexe di marale suñuy wagg maanaam di bañ di tasaare sàppe yi léeg-léeg nga gis mbooloo yu julli wala ay ndaje wala ay xew-xew yu am ba waxtu julli dab fekk leen fa buñ taxawalee julli day mel ni nit ñi duñu am yitte fexe sàppe yi jub waaye dañuy taxaw rek nuñ taxawee rek baax na te loola du nekk li nga xam ne mooy doon li gën la gën mooy kenn ku nekk la gën mooy kenn ku nekk nga sësale seeni mbagg kenn ku ne sësal mbaggam ci mbaggum moromam bu ko defee sàppe yi mën a jub lool ndax loolee li ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee rek su fekkente ne defewu leen ko noonu kat bu leen juyeele seeni wagg ngir bañ a juyeele seeni xol kon lam ci jublu mooy kon bu fekkente ne ñun dañuy ñàkk a tolloo ci sàppe yi mën naa am kon suñuy xol mën naa am ak dëng wala ak ñàkk a déggoo gu am ci suñ biir te yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xam ne wax na ko rek wala mu jàngale ko rek loolu mooy li nga xam ne mooy li gën ci ñun ndax suñ borom bi subhanahu wa taala mi xam lépp xam li gën moo ko xamal lépp xamal ko la gën ba tax na lépp lu mu wax loola mooy la gën lépp lu mu jëfit loola mooy la gën waaye lépp loo xam ne aaye na ko te tere ko loola mooy la nga xam ne gënul ci ñun kon loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mbokk yi kon loolu mooy njàngeen mi loolu lañ ci war a mën a jëlee muy ñaari dégg-dégg yooyu kon li ma ciy dolliwaat rek mooy ñu góorgóorluwaat te xam ne xam-xam alquran saa yu wax la ëpp solo ci ñami waxal bokk na ci ñi xelu nag buñ koy wax xam-xam a tax dëgg-dëggi xam-xam ku tedd ki nee na mooy xam yàlla xam-xam mooy xam yàlla nag mooy xam-xam loolu kon lu mat a bàyyi xel la kon nañ gën a góorgóorluwaat ndaw ñi nañ gën a góorgóorluwaat ci jàng xam-xam waaye mag ñi itam nañ gën a góorgóorluwaat ci jàng xam-xam ndax xam-xam rek mooy li am solo yàlla nañu yàlla defal dégg mbokk yi ca defal ni topp di nuyu bu baax a baax mbokk taalibe yi waaye di jaajëfal suñu sponsor officiel bi nga xam ne moom lañ sekkal jataay bi di ànd ak moom diirum ñeenti at yi yëpp muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères nekk foofee ca Bel-Air am na 1 am na 2 di leen charré bu baax a baax di jaay bépp matériel industriel plomberie lépp loo soxla ci bi matériel yooyu rek soo jokkoo ak ñoom incha allah daañu ko jàppandal ci njëg bi xewale ndax da nga ko fekk ay murit ay jullit xaqan yoo xam ne liggéey rek leen ñor ci efficace nañ lool ci la ñuy def kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiq ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.